salaamaaleykum suñu gars yi ñu ngi ziar ñëpp di nuyu suñu clients yi ak ñëpp ak électriciens yi ñuy suivre ak yëpp donc bëri na instant yi nii ay clients yu may interpellé wala via les réseaux sociaux ak yooyu sama compteur WOYOFAL dafa coupé sama compteur WOYOFAL dafa lii sama compteur WOYOFAL lu muy bloqué dafa bëri xam nga leneen ak leneen et cetera donc il faut ngeen comprendre benn affaire xam nga sénégalais yi amuñu habitude def dimensionnement amuñu habitude xam puissance maanaam nga def sa dimensionnement général nga xool sa kër gi yëpp lan ngay consommer ak lan xam nga xool sa matériel yi seen puissance. léegi xam nga au début da nga doon ñëw ngay dem Sénélec pour def demande. pour abonnement léegi waa Sénélec ne la lan ak lan nga am. nga ne benn frigo am nga ñaari frigo de mais nga ne benn frigo benn lii aju frigo bi aju yeneen yi ak fer à repasser yi ak yëpp léegi Sénélec defal la benn abonnement boo xamante ne peut-être ñu ne la 4 kilos la. maanaam 4 kilos léegi bu ñu defalee abonnement 4 kilos sénégalais de. bu njëkk de. da ngay ñëw ba léegi nag mais comprendre ñu da ngay ñëw si abonnement 4 kilos bi nga ñëw dugal ay 4 fer à repasser dugal ay yeneen 5 frigo xam nga di aju parce que boobu noonu sa disjoncteur bu sotee tak boo amee 5-15 parce que ñoom noonu la ñuy wax dañuy wax 5-15. léegi nga jël 5-15 di bombe ngay yokk sa calibre. sa calibre ampérage disjoncteur nga foog ne yaa ci nekk. moo tax bu njëkk poste yi nekkoon si quartier yi dañu doon lakk comprendre nga poste yi dafa bëri woon ñu doon lakk parce que loolu moo taxoon léegi nag. avec léegi les compteurs WOYOFAL les compteurs intelligents WOYOFAL ñu bëri di ngeen wayat yi parce que lu tax il faut nga déclarer. Sénélec il faut nga wax leen exact lan ak lan nga am ci matériel parce que ci WOYOFAL bi dañ koy programmer foofu. léegi lu tax sa compteur di bloqué lu bëri yenn compteurs yi di bloqué di dem en protection yenn yi li koy waral mooy mal façon d'installation loolu on est d'accord mais beneen façon bu en général la majeure partie compteurs yi di bloqué li koy waral mooy da ngay dem Sénélec ñu ne la ñaata matériel nga yor nga ne nii ak nii ñu calibrer sa compteur 4 kilos. nga ñëw nga bëgg a consommer consommation bu jéggi dayo loolu nga bëgg si taal 5 clim wala 3-4 clim ci 4 kilos 4 clim 2 frigo gazinière ñëwul chauffe-eau ñëwul mais tout le temps chaque instant day bloqué compteur bi day bloqué parce que boo xëccee loo xamante ne moom li ñu ko programmé 4 kilos bi ñu ko programmé nga xëcc lu ëpp loolu mais day bloqué xam nga donc loolu noonu il faut tamit ñu si bàyyi xel ñuy sincère ci côté boobu ngay déclarer li nga am soit nga def dimensionnement wala nga wax un technicien mu defal la dimensionnement ba pare ne la temps sa consommation 7 kilos la wala tant kilos la nga soog a dem Sénélec mais boo demee foofu da ngay déclarer li nga am waaw ok jaa ngeen jëf ok merci beaucoup